toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. yàlla ñu may tawfiix ba yàlla dogal ñu mën fekkee li ci kaw jaam ak salaam yàlla dogal yi tamit jigéen boo gis baayam ma ko mën a maye ñoom nag seen pap léppam da ko aj ci kër Baay Rawaan Ngom léppam yi tamit mu teg ko yi tamit ci loxo Bachir Ngom képp kuy maye ci ñi sant yaay Bachir Ngom mooy ñoo may ko fi ayda bi ñu ko fi maye Bachir Ngom moo ñëw te may ko fi kii tamit kazalika noonu yi tamit ñàkkul am na ku ko bàyyam bàyyele waaye ku mu jox cër maye gi moo di Bachir Ngom bu loolu weesoo Seydina Muhammad moo ne laa nikaaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shaahiday adlin sëy du mën a wér mukk lu dul wali yu am càng am ak ñaari seede wali yu mooy papa moo mën a maye doomam wala ku bàyyi bàyyale ne ko mayel ma sama doom papa moo mën a maye doomam wala ku bàyyi bàyyale mën a maye doomam ki mu bàyyile ngóone moo ngi fii toog ci biir mbooloo mi baka ñaareel moo di càng mooy asadaqu ala ma taradaya yéen ñi ñaan si ak ñi leen di may yéen waxtaan ba d'accord si càng Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may na ñi sëy benn bokkul ak moroom càng doomam yépp juróomi téeméer tànk la leen mayee soxnaam yépp juróomi téeméer ta leen tànke ba mu def Xadijatu ak Jaariyatu ci misaal kat ne leen càng li fukki junni la mu xutba sëy boobu ci misaal kat ne leen càng li fukki junni la waaye waa ji juróomi junni la am beneen juróomi junni bi mu nekk bor beneen bi mu nekk bor ñu xool dat bi ñu ko war a joxe ak app bi ñu ko war a joxe ci misaal kat ne leen càng li fukki junni la waaye ku jigéen ki tey lañ koy doog a ngénte wala ku jigéen ki weer la am wala at la am wala fukki at la am xamul dara ci àdduna mu xutba sëy boobu mu ne bu kenn jégal jëkkëram lu dul càngam dafa tegu ci kaw loxoom mu santaane mu ne bu ko kenn jébal jëkkëram lu dul càngam dafa tegu ci loxoom càng nag mën na nekk xaalis mën na nekk wurus mën na nekk tisi mën na nekk béy mën na nekk xar mën na nekk gëléem mën na nekk nag mën na nekk yi tamit dugub mën na nekk ceeb lépp lu dagan rek mën naa nekk càng ba ko mujj nag toog na ci mbooloo mi soxna fekk ko fi ne ko man daaw ma jëkkër mu noppi benn saxaaba ci biir mboolee ne moom de bëgg na soxna si Seydina Muhammad laaj soxna bëgg nag mu ne bëgg nag mu laaj ko loo denc mu ne ko denc moo dara mujj gu mu laaj ko loo mokkal ci alxuraan mu ngi saar gën a gàttal mokkal di wal asri inna aatinal kawsar ak qul wallahu ahad mu jógal taxaw nga jàng ko mu jàng ñetti saar mee ko mu dema dem jàng mu mokkal loolu nekk cangam donc ñeent càng yépp dagan na beneen ba soppaa tamit moo di seede ñun ñëpp ay seede la ñu moo gën noppale bu ñu fi tànnee ñaar ne bind leen fi ñooñu seede ñu bàyyi mbooloo mi bu fekkee ñooñu jubuñu mbooloo mi pay daanu waaye bu ñu jëlee mbooloo mi yëpp nekk seede lu mu dee kenn ku baax mu ngi ci mbooloo wala ñaar ñu baax mu ci mbooloo mi ñooñu yóbbaale ñu des ñëpp donc mbooloo mi yëpp ay seede lañ daan tànn ay seede nag ndaxte ñaar ñu man ñi ma leen xam ndaxte góor am na ñeent yoo xam ne bu dal si boppam kenn du may soxna góor bu dul julit kenn du may diggéen julit góor bu am ñeenti soxna kenn du may juróomeel ci ngiru Maalik gi ñu nekk góor yi tamit bu wérul kenn du may soxna yi tamit jamono aj màkk góor bu xasee sox almaram ba mu koy summi du may kenn jabar kenn du ko may jabar jigéen tamit am juróom yoo xamante bu dalee si boppam kenn du ko may jëkkër jigéen joo xam dafa nekk ci edda moo xam eddee fase la wala eddee ténj la kenn du ko may jëkkër bii ñetti mbaax la bii ñeenti fukki fan la jigéen boo xam ne dafa ëmb même bu góor taxawoon sax ne maa moom ëmb bi de duñu xaar ba mu yeewee ko ndox may soxna si kenn du ko may kaw ëmb bi beneen ba soppaa tamit jigéen boo xamante ne dafa sol armalam tamit moonte bu mu sol armal kenn du ko may jëkkër yii mooy yoo xamante ne moo tax seede yi mën see jege
alxuraan dafa ne xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi ku xereñ ci wàllu ko góor ki ak ku xereñ ci wàllu ko jigéen ki nit nag buñ la seedeloowee seede lu foor la ci wàllu lislaam alxuraan dafa ne wa aqimu shahad lillah ñu taxawal seede ngir yàlla waxaatam washhidu zaway adlin min rijalikum mu ne ba tànn seede nañ xool ñu maandu ñu seede boo ñëwee si jàkka ji nga jox sa carte d'identité ñu ne kat yaa seede sëyu ngoone boo toogaatee at buñ la ko laaj wala nga wax kat nangam la woon bésu nangam la woon càng bi nangam la woon waaye nga seede tey jox sa carte d'identité nga signé gannaaw ëllëg ñu laaj la càng li ñaata nga ne xaw ma dara loolu foowee seede la te seede nag cër bu dëgër la bu am solo bi lislaam yàlla ko tuddal boppam loolu mooy képp koo xam ne dana la joxe sa carte nga seede sëy bi boo génnee gëlal sa bolok noté man kat maa datu nangam weeru nangam jàkkay nangam mu nekkoon jëkkëram cañ bi nangam la woon buñ la ko laaj nga ne kat nangam la woon lii la demoon moo tax seede jóg waaye du joxe dante rek ak signature moo tax seede jóg xam bi nga koy xam moo tax seede jóg boo ko seedee tamit am nga ak sëy bi xëy na ëllëg bu xawee met tuuti buñ la woowee daas man defar dara ndaxte fii jàkka ji takk na fi juróomi sëy yoo xamante ni ku góor ki ak ku jigéen ñoo ñoo toog fii juróomi sëy ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo ñoo toog fii ñu déglu xutba yi xam leen di wax xool mbooloo mi fi toog ñooñu ba tey seen sëy lu si yëngu si jàkk li ñëwaat ba fi mu nekk nii de am na ñoo xam ne dem nañ ba sax nekk ay mag waaye lu yëngu seen sëy fi leen ñëwaat demuñu si bàjjen demuñu si papa demuñu si négaan ndaxte fi leen takkee woon seen sëy te xam tamit li ñu fi jëlee woon tamit te li leen waxoon dégg nañ ko baax a baax ku góor ki bu rubee ku jigéen ki naka dellu si waat wala kaay dem si imam ku jigéen si bu jàddee ku góor ki dañ dellu si waat na kaay dem si imam justement na nga xamante ni kii nag day dugg sëy wujj moo tax baax na torop bu doon parents yi mën a waxtaan seen doom yi fu leen di mayee ñu ànd leen si jàkka ñu toog lu ñuy xutba ñu wax leen ko dégg ko baax loolu si am solo la ñu xam tamit ñiy jóg ak seen maam yi bàyyi seen soxla yëpp bàyyi seen aaju yëpp ñëw toog ngir ñoom xam ne dara moo tax walladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyuzhirahu ala diini kullihi wa yukriha almushrikun i'lamu anna allaha tabaraka wa taala qad ahalla an-nikaha wa nadaba alayhi wa harrama as-sifawat alayhi ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما لا يستوي اثنان إلا بقضاء الله وقدره ثم إن مما قضى وقدر أن ننكح فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان جمع الله سملهما وباركا لكل واحد منهما نسلا مباركا ورفاق بينهما بالبنين والبنات ورفاق بينهما بالبنين والبنات بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير الخير تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ما توبة قبلت ما مكن رفئت ما زوجة صلحت بالدين يا الله ما توبة قبلت ما مكن رفئت ما زوجة صلحت بالدين يا الله ما توبة قبلت
ما ممكن رفعت ما زوجة صلحت بالدين يا الله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وعلينا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مذهبا بخير رد درنا لنستجب يا خالق الكبار والجملة الصغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم الأمل الصالح يا خديم وهب لهما ذرية تديم الأمل الصالح يا خديم وهب لهما ذرية تديم الأمل الصالح يا خديم وهب لنا نور على نورين ولحب سادة الدارين ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.